أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga am mbégte di fas yéene waxtaane wàllu nodd incha allah dinañ ci indi ay tomb yu fasantikoo ay point yu wuute mbokk yi tomb bi ñu bëgg a njëkke mooy xamle lan mooy nodd maanaa définir ko indi définition nodd muy at-taarif bil adaan nodd mbokk yi ay baat la yu ñu tëral yoo xam ne li ko tax a jóg mooy yëgal nit ñi ne am na waxtu julli wu jot kon ay baat la yoo xam ne saa yoo ko déggee rek xamal ne li ko tax a jóg mooy dañuy yëgal nit ñi ne am na waxtu julli wu jot nga xam ne baadee booy càmbar maanaaya am na ca loo xam ne soo ko tekkee rek la muy wundu la muy tegtale mooy kaay leen daje ci mbooloo ngir amal julli lu mel ni ki xayya ala solaax ak xayya ala al falaax waaye itam dana feeñal ay symbole ci symbole yi lislaam yi ndax lu mel ni ki baati seede yooyu nekk ca biir ak baati kennal yàlla yi mbokk yi ci gàttal loolu mooy définition wu nodd ñu ñëw nag ci atteem nodd atteem mooy sunna bu dëgër la waajib mooy sunna mu akkada ñi ngi ko sunnaale nag ci barab yi nga xam ne mbooloo baaxoo nañ di fa daje di amal julli farata lu mel ne ki jumaa yi ak jàkka yi léeg-léeg itam dina nekk manduub muy lu ñu sopp ci ki nga xam ne dafa wéet rek nekk ci àll kooku bu waxtu julli jotee sopp nañ ci moom mu nodd donte nodd ga su ko defee xëy na mbooloo mën na caa bañ a daje loola incha allah xadiisu abu saïd alxudri bi moo koy leeral duñ ci duggagul ndax xadis bi dinañ ko soxla faneen incha allah ci biir waxtaan bi ginnaaw ba ñu waxtaanee noddu atteem ñu ñëw ci ngëneelam nag mën nañ ci indi xadis yu bëree bëri mbokk yi ngëneel li bëri na ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina wax ci ay termes yoo xam ne dañuy yëgal ne sax jaroon na kenn ku ne di ko njëkkante kenn ku ne di xëccu jëm ca ba sax ñuy mujj di def tirage maanaam genre tirage au sort maanaam genre tegoo bant ngir ku bant ba dal rek ñu ne kookaay féetewoo nodd jële nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na law ya'lamu nnaasu ma fi l adaani wa saffi l awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamuu walaw yaclamuuna ma fi tahjir lastabaquu ilayhi walaw yaclamuuna ma fi latamati walsubxi la atawhuma walaw xabbuwaa kon loolu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la Buxaari soloo ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen xamoon yiw wi nekk ci nodd ak yiw wi nekk ci jullee ci sàppi su njëkk si kon dana leen jaral ngeen di ko xëccoo ba pour départager leen dañuy def tirage au sort waaye itam su ngeen xamoon li nekk ci teela dem ci jumaa wala jàkka kon da ngeen ko njëkkante su ngeen xamoon li nekk ci julli gee ak julli suba ci jàkka kon dana leen jaral ngeen di ki sonn ba su ngeen feebaroon wala ngeen tële ba mënu leen lu dul raam kon di ngeen raam dem ca jàkka ja di fa julli suba wala julli gee ngir am yiw wi ci nekk kooku Buxaari moo ko solo Muawiya am na luñ jële ci moom mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna al muaddinina atwalu nnaasi a'naaqan yawma alqiyaama rawaahu ahmad wa muslim wa ibnu maaja nee na noddkat yi bu yowmal qiyaame ñooy gën a njool ñooy gën a gudd ay loos dañu nekk ci biir aljanna am jëmm lool am taxawaay lool
loola itam benn daraja la ci darajay nodd jële nañ ci Burra ibnu Azib mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala saffi almuqaddam wal muaddinu yughfaru lahu madda sawti wa yusaddiquhu man sami'ahu min ratbin wa yaabis wa lahu mithlu ajri man salla ma'ahu rawahu ahmad wan nasaa'i yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla subhanahu wa ta'ala ak malaaka yi ñi ngi jullee ci sàppi su njëkk si waxin la rek ci ne képp kuy dàkk ngëneelu yàlla képp kuy dàkk ñaanuk malaaka yi del jullee ci sàppe su njëkk si noddukat bi itam baatam fépp fu mu egg rek moo xam ci ay mètre la moo xam ci ay kilomètre la fépp fu mu egg rek tabaarakallaahu danañ ko jéggal lu tol noonu ci ay bàkkaar kon daal noddukat bi danañ koy jéggal ci ay bàkkaar selon tabaarakallaahu yaatuwaayu kàddoom fi mu egg selon kàddoom fi mu egg ni mu yaatoo ak ni mu guddee ci ay kilomètre wala mètre ak yu mel noonu mu ne itam noddukat bi na jàpp ne baat yi muy wax ci màggal yàlla ak di seede ne moom rekk ay buur ak di dëggal message u sayduna muhammad sallallahu alayhi wasallam ak yeneeni baat na jàpp ne baat yooyu lépp lu ko dégg moo xam lu tooy la wala lu wow la da koy dëggal ci baat yooyu naan ko wax nga dëgg de bu ne yàlla moo gën a màgg mu ne ko wax nga dëgg de bu ne seede naa ne yàlla rekk ay buur wala seede naa ne sayduna muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy yonent wala yeneen baat lépp lu ko dégg moo xam luy dund la moo xam luy faatu moo xam lu tooy moo xam lu wow lépp dañ koy dëggal te itam noddukat bi saa yu jibalee kàddoom googu nga xam ne li ko tax a jóg mooy yëgal nit ñi ne waxtu julli jot na képp ku yëgee waxtu wi ci kàddoom googu ba mu tax mu jóg jàpp ñëw ci jàkka ji julli si wala mu toog ca këram sax julli na jàpp ne mbooloo moomu lu ñu mën a bëri rek tuyaaba ju ñu am ki seen julli dina am tuyaaba ju ni toll kon daal noddukat bi képp ku mu julliloo képp ku mu yëgal ne waxtu julli jot na wala nga yëge ci kàddoom ne waxtu julli jot na ba mu tax laa julli loo am ci tuyaaba ci sa julli moom noddukat bi la yëgal waxtu wi dina am lu ni toll te du yàq ci sa tuyaaba dara jële nañ ci Abu Darda mu ne dégg naa ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ma min thalathatin la yu'adhinuuna wala tuqaamu fihim as-salaa illa stahwadha alayhim ash-shaytaan rawahu ahmad mu ne fépp foo xam ne lu mat ñetti nit a nga fa moo xam dëkk la moo xam gox la moo xam koñ la moo xam sax dañu ànd di voyager wala ñu ànd di liggéey mat ñetti nit rek waaye ñu sàggan ba duñu nodd duñuy julli mbooloo seytaane da leen di man kon nodd daal garantie la ci seytaane protection la contre le satan daf ñuy aar ki pexem seytaane loolu ahmad moo ko solo jële nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al imaamu daamin wal muaddinu mu'taman allahumma arshidil a'imma waghfir lil muaddinin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na imaam bi garant la maanaam dafay garanti jullik ñi topp ci ginnaawam yépp ndax am na ay aspect ci julli gi yoo xam ne imaam moo leen di yóbbaale am na ci côté boo xam ne itam bu julleem baaxee jullik mbooloo mi yépp baax na waaye bu yàqoo itam jullik mbooloo mi yépp day daal di yàqu kon moom garant la ci ñi topp ci ginnaawam waaye itam noddukat bi itam kaaraange la noddukat bi mu'taman maanaam kooku ku ñu wóolu la confident la ndax wax dëgg yàlla ku ñu tànn sélectionné la ci biir mbooloo mi chargé la tâche bu toll ne waxtu julli wi yaa ñu koy xamal yaa ñuy xamal ne jot na di ñu woo ñu jaamu yàlla kooka moom ku ñu wóolu la kon day mel ne noddukat bi daal gañe na confiance nit ñi waaw gañe na confiance nit ñi mooy confident wu jullit ñi daal moom la ñu wóolu mu ne nag yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jubbanti imaam yi nga teg leen si yoonu jub waaye maa ngi lay ñaan nga jéggal mboolem noddukat yi
tabarakallahu kon lu rëy la ndax koo xam ne tabarakallahu yaay confident wu jullit ñépp te loola noddkat moo ko am jullit yépp yow lañu wóolu ba jox la seen baat nga leen di yëgal waxtu julli yi jëlee nañ ci Uqba ibnu Amir mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu ma dégg ci moom mu wax mu ne dane yajabu rabbuka azza wa jalla min raaci ganamin fi shadiyatin bi xablin wala bi jabalin ngeen baal ma mu ne yajabu rabbuka azza wa jalla min raaci ganamin fi shadiyatin bi jabalin yuaddinu alsalata wa yusalli fa yaqulu allahu azza wa jalla unzuru li cabdi hada yuaddinu wa yuqimu alsalata yaxaafu minni qad gafartu li cabdi wa adxaltuhu aljanna rawahu ahmad wa abu daawud wa nasaa'i yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla su doonoon kuy bég la dey mën nañoo jàpp ne bokk na ci li koy bégal saa yu gisee benn sàmmkat bu nekk ci montagne ya jiital ay juram di wër ay ñax di wër ay dex di wër ay déeg di sàmm jur ya di leen jox ñuy lekk di leen wëral ay naan ñuy naan ba waxtu julli jot rekk tabaarakallaahu mu yëkkati kàddoom daldi nodd donte sax fa mu nodde wéet na ba nga xam ne mën naa nodd ba daaneel te kenn du ko wuyu si waaye teewut ba mu noddee ba daaneel da caa teg daldi kàbbar julli tabaarakallaahu geste boobu muy le fait que rek mu nodd daldi julli moom kott yàlla dana ca bég ba nga xam ne moom mi def loolu su ko yëgee su ko yëgul yàlla ngay wax kàddu gi naan ay waay xool leen sama jaam bu baax bii te yiw moom de mi ngi ci àll bi nekkut ak kenn waaye yëg na ma yëgaay bu nga xam ne ba waxtu wa jotee rek nodd na jibal kàddug sellal borom bi kàddug wéetal borom bi kàddug dëggal lislaam ak message yu Seyduna Muhammad kàddug woote gi nga xam ne day wane ne bu julli jotee lépp lu waay nekkoon daf ko war bàyyi ñëw joxe waxtu yàlla bi subhanahu wa taala sama jaam bii def lii daal te dara waralu ko lu dul jox ma cër dara waralu ko lu dul ragal ma rek xam ne man maay buur bi nga xam ne kenn waruma mooy kenn waruma fooy jaam bi daal dëgg-dëgg man itam dinaa ko delloo njukkal ni ma koy delloo njukkal mooy jéggal naa ko mbooleem lu mu defoon ci ay bàkkaar te yawmal qiyaam su dajee ak man dinaa ko dugal aljanna donc lii noddukat rek moo ko am kon nodd lu jara bàyyi xel la mbokk yi ñu ñëw ci xadiisu abu said bi ndax dañu jële ci abdurrahman fa an abdurrahman ibnu abi su'su'a an abi anna aba saidin alxudari radiyallahu anhu qaal inni araaka tuhibbu alganama walbaadiya fa ida kunta fi ganamika aw baadiyatik farfac sawtaka binnidaa فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة قال أبو سعيد سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم رواه أحمد والبخاري والنسائي وابن ماجه dañuy jëlee ci ku ñuy wax abdurrahman ibnu abi su'su'a mu ne lii may bëgg a nettali maa ngi ko jëlee ci sama papa dafa ma nettali ne ki ñuy wax abu said alxudari radiyallahu anhu dafa ma mas wax benn bis ne ma yow de abu said moo wax kàddu yi sama papa ne ko yow de gis naa ne ku bëgg wàllum càmm nga foo tollu rek yaa ngi jël say jur di leen jiital jëmeek ñoom ca àll ba di wër ay ñaxaki naanu kaay waaye maa ngi lay ñaan saa yoo nekkatee ki sa càmm gi rek wala nga nekk ci àll bi rek ba waxtu julli jot
ngelaw waay bul sàggane nodd na nga yëkkati sa baat ba ca kaw donte soo noddee sax mën naa am mbooloo ñëw mën naa am mbooloo bañ a ñëw waaye yëkkati sa baat nga nodd ndax lan baat bi soo ko yëkkatee di nodd mboolem lu ko dégg kon waxuñu nit kase mboolem lu ko mën a dégg rek moo xam jinne la moo xam nit la moo xam mala la moo xam njanaaw la moo xam ay reptile la moo xam lu mën a doon rek lu ko mën a dégg rek bu yowmal qiyaamee dalay seedeel ne ay waay diw mii de bam daan sàmm moo daan nekk ca àll ba di yëkkati baatam di nodd ca kaw te su boobaa loola ay yërmande lay doon ay njéggal lay doon ay xéewal lay doon ay aljanna lay doon Abu Saïd ne sama wax bi wax bu wér la ndax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko nangoo xadis bi Ahmad ak Bukhari ak Nasaayi ak Ibnu Maaja ñoo ko solo kon mbokk yi bàyyi xel suñu chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltiin ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di wax ne incha allah dinañ ñëwaat ci yeneeni point ci wàllu nodd yàlla na yàlla defal ñu jàmm ak xéewal ak sutura wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu